leeralut man dinaa dellu si ngir leeral ko ndax li ma leen laaj xam maa la ko gën a xam ndax wuur bii fi nekk muy génération bii nga nekk di balbal lu seen kaw dafa am lu ñu war a xam ndax mën naa am xew-xew yooyu ba muy xew judduwuñu. Ahmed Khalifa Niass ñetti laaj yi daal lay laaj bëgg nga ñëwal mu ci ndax yow kat ku bari xam-xam nga lu ne xam nga ko. bi ci njëkk mooy dafa siiw lool ñu bari di ko wax nii dafa am musée bu nekk Amérique bopp dañu fa bindoon wax ni Serigne Touba bi mu demee ci géej gi Gabon fa la des dellu si wut ba góor yàlla Cheikh Mamadul Mourtada yàlla nañ ko sunu borom fayal moo fa dem génne passeport am won leen ni ginnaaw bu sëriñ bi ñibbisee ci laa gane àdduna. Ahmed Khalifa Niass loolu laa bëgg nga leeral ma ko wax ma kan moo waxoon loolu américain yi mooy laaj bu njëkk bi. ñaareelu laaj bi atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent 1979 ajug Màkka ga amoon na jafe-jafe fii ci Sénégal ndax nit encaissé woon na fi xaalis ñu bëgg a aji Màkka ñàkkul ca ñooña am na ñu may dégg fi nu toll ndax boobaak léegi ñeent fukki at ak juróom la xëy na am na ñu fi nekkatut waaye am na ci ay victimes yoo xamante ni bii ñu ngi may dégg am jëmm ju ñëw laaj leen seen paas encaissé seenu xaalis ngir aj ba noppi lalli daw dem Libi loolu ci jamono yu Senghor la atam yu mujj loolu bëggoon naa nga leeralal ma ko ndax wuur bii fi nekk génération bii fi nekk xam. ñetteelu laaj bi mooy ku ni ab chef religieux nga kilifa diine nga ba noppi am sa roulotte li italien yi wax roulotte wala camping car te mooy oto boo xamante ni am néeg la am na lal am na warak am na lépp loolu laa bëggoon nga leeral ma kilifa diine lan la koy doye. ñetti laaj yi ma bëgg nga leeral ma ko nag soo ma ko leeralul man dinaa dellu si leeral ko génération bi wuur bii fi nekk ba ñu xam ndax li ma wax ni la li may laaj maa la ko gën a xam ndagam dangaa bari xam-xam lu ne nga wax ca